muy 3124 boo ko wirdee sa loxo dootu la wooti da ngay am rek boo ko soxlaa mu ñëw bu la soxlaa mu ñëw boo ko bëggee mu fekk si la boo ko bëggee it doo jóg dem daf lay fekk si rek tasalamun sahasamun inna hada la fi suufil ula suufi ibrahima waaw comme alquran ka ha ya ayn saad ha miim ayn siin qaaf noonu la ñëwee woon ci suufi Muusa ñu koy naan tasalamun sahasamun mu doon 3124 nga koy wird lim bi tamit loolu la nan la lim bi ñëwee bismillahi yem foofu nga wàccee lim boobu bismillahi yem foofu nga wàccee lim bi laa ilaha illallah muhammad rasulullah nga yem foofu nga wàccee lim bi allahu hayyul qayyum nga yem foofu nga wàccee lim bi ahamun sakakun halaun yasun nga yem foofu nga wàccee lim bi qul wa allah nga wàccee lim bi yëpp mu wan leen mu toll 3124 lii mooy tur boobale subhaana zil mulki wal malakut waaw li ci des danaa ko bàyyi ngeen sonn ci ngir mu barke waaw nga ñëw sukk sëñ bi man de li nga waxoon kero waaw du dégg nañ ko wala ma wéyal laaxe biir bi ba léegi waaw bu fekkee da nga koy def bés bu nekk nga def bismillahi bi ci limam def tasalamu sahasamun ci limam ëllëg nga def laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ci limam nga def tarsam bi ci limam noonu yaa ngi koy tàmbale altine mu jeex aljuma xaloo bi jeex wala fekkee riyaad la saa soo jullee nga def ko juróomi waxtu julli juróom sa poos dafay taq rek loxo bi dafay dugg di génnee rek yal na ci yàlla def barke muy 3124 boo ko wirdee sa loxo dootu la wooti da ngay am rek boo ko soxlaa mu ñëw bu la soxlaa mu ñëw boo ko bëggee mu fekk si la boo ko bëggee it doo jóg dem daf lay fekk si rek tasalamun sahasamun inna hada la fi suufil ula suufi ibrahima waaw comme alquran ka ha ya ayn saad ha miim ayn siin qaaf noonu la ñëwee woon ci suufi Muusa ñu koy naan tasalamun sahasamun mu doon 3124 nga koy wird lim bi tamit loolu la nan la lim bi ñëwee bismillahi yem foofu nga wàccee lim boobu bismillahi yem foofu nga wàccee lim bi laa ilaha illallah muhammad rasulullah nga yem foofu nga wàccee lim bi allahu hayyul qayyum nga yem foofu nga wàccee lim bi ahamun sakakun halaun yasun nga yem foofu nga wàccee lim bi qul wa allah nga wàccee lim bi yëpp mu wan leen mu toll 3124 lii mooy tur boobale subhaana zil mulki wal malakut waaw li ci des danaa ko bàyyi ngeen sonn ci ngir mu barke waaw nga ñëw sukk sëñ bi man de li nga waxoon kero waaw du dégg nañ ko wala ma wéyal laaxe biir bi ba léegi waaw bu fekkee da nga koy def bés bu nekk nga def bismillahi bi ci limam def tasalamu sahasamun ci limam ëllëg nga def laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ci limam nga def tarsam bi ci limam noonu yaa ngi koy tàmbale altine mu jeex aljuma xaloo bi jeex wala fekkee riyaad la saa soo jullee nga def ko juróomi waxtu julli juróom sa poos dafay taq rek loxo bi dafay dugg di génnee rek yal na ci yàlla def barke. Mbectemi TV excel ak jàmm seen YouTube Mbectemi TV la chaîne de islamique mouridisme actualité diine ak jamono ma lay ñaan bala ngay seetaan vidéo bi nga abonné bés kolos bi nga xam ne suñu benn vidéo dootu raw pour nga abonné yomb na da ngay ñëw fii bind s'abonné nga daal di cliqué boo cliqué muy li nga daal di cliqué waat muy li nga tànn option bi ci kaw jeex na loolu rek la bu ko dee suñu benn vidéo dootu raw merci.